dama gis léegi benn lettre boo xamee ni LGBT ça veut dire mooy association góor jigéen ñi ñoo ko yónnee Ousmane Sonko di ko sant lettre baa ngi fi moo leen bëggee ñëw partagé leen ko ngeen gis ko bind leen ko mu bind leen bind góor jigéen ñi bind ko di ko félicité ci campagne bu mu campagne Sénégal ak ci dooleel bu mu leen dooleel loolu di gàcce ci ñun gàcce bu rëy a rëy bu ñu toogee ba ñoom ñu am fit di bind lettre di ñu yónnee ci kontante ci li nga xam ne taxaw bu leen Ousmane Sonko di taxaw donc ñun war nañoo am gàcce loolu mooy deuxième mbéj bi nga xam ne Ousmane Sonko mbéj nañu ko mbéj bu njëkk bi mooy Cheikh Omar Diagne deuxième mbéj bi mooy bii mais am na beneen troisième mbéj. asalaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen bégee naa leen gars yi sama gars yi fi mu toll nii nag wax dëgg yàlla sama xol sedd na kontaan naa lool gars yi li ëppoon solo daal def ngeen ko macha allah vraiment kontaan naa sama xol sedd na mais gars yi lii bu leen fàtte ni ci campagne bi la amoon pa bi nga xam ne wax dëgg yàlla sa bejjaaw vraiment mag nga nag père mag nga am na loo xam ne da nga ciy seet yàlla boo koy def wala nga koy wax nga seet ci yàlla gis ngeen ko li mu wax nee na président Ousmane Sonko maanaam góor jigéen ñi dañ ko yónnee message di ko jaajëfal ci campagne bu rëy bi nga xam ne moom la def man nag damaa xamul fan nga jaar ba gis message boobu man mais ay message góor jigéen nga gis ko yow war nga ñu wax foo jaar ba gis message yi message bu jóge ci nit jëm ci nit yow nga gis ko foo jaar ba gis ko benn président Ousmane Sonko moo la ko woon te xam naa ne wonu la ko bu la ko wonu kan moo la ko woon ko xanaa góor jigéen yi la ko woon noo def ba xamante ñoom noo def ba minante ñoom bay won la ko beneen bi stop mooy yow sa candidat bi nga àndaloon mooy Amadou Ba nañ leen dem ñu déglu ko moom ban position la am ci góor jigéen déglu leen ko. fois élu député à l'Assemblée nationale au sein de la 15e législature mën nañ xaaral ni nga porter le combat pour la criminalisation de l'homosexualité. man dama am respect ci doomu aadama man doomu aadama li nekk ci moom mu ñaaw duma ko xool duma ko gis fekk lorul ñi ci des fekk yàqalul ñi ci des vraiment nit ki la may doon biir këram wala la muy def ci biir néegam la muy def feneen vraiment yoonu Amadou Ba nekk man defe naa am na débat yoo xam ne bu ñu ko dee wax wala ñu koy def en fait dañuy tardé Sénégal li fi ëpp solo c'est le débat. dégg ngeen Amadou Ba dégg ngeen bu baax li mu wax Amadou Ba nee na respecté na ñëpp maanaam li ñu doon maanaam nee na maanaam affaire góor jigéen nee na yoonam nekk si dégg ngeen bu baax li mu wax maanaam dañ ko laaj ci question góor jigéen ndax bu demee assemblée nationale nan la ci taxawee mu ne maanaam moom yoonam nekku si loolu. léegi nag ñi doon génn di diaboliser naan président Ousmane Sonko dafa bëgg a toloore góor jigéen ak dañ koy yónnee ay message léegi yow sa candidat bi génnal nga wax ci li mu wax maanaam yow kuy espérer nga ne da nga bëgg a nekk président assemblée nationale wala da nga bëgg a yor majorité wu assemblée bi wala da nga bëgg a xëy nekk président un jour yow ñu laaj la ci wàllu góor jigéen fii ci Sénégal yow nga ne yow sa yoon nekku si maanaam yow waxuma la sax toléré mais bi gën a dee nga wax yow bi gën a pire mooy kenn ku nekk lim sentir lim choisir pour doon ko yow respecter nga ko loolu même bu dee borom ñaari tur yi la sax yow respecter nga ko borom ñaari turam boobu noonu fii ci biir réew mi quoi laa ilaaha illallaah léegi yéen ñi doon wax feeru toléré kaa leen wax lii lu mu doon kaay leen ngeen wax ma lii lu mu doon pourtant yéen toléré bi yéen a ko yenu de fu nekk ngeen yóbbu ko ci yenn journaliste yu seytaane yu narfiq yi di nekk toog ci seeni plateau di naan Ousmane Sonko nee na tolloore ne ko nee na lii mais kaa leen ngeen wax ci li Amadou Ba wax waaye doo leen wax ci lii doo leen ci bind ci seen journal yi ngeen wax ne Amadou Ba nee na góor jigéen ñi respecté na leen ñeena yoonam nekk su ñoom nee na kenn ku nekk li nga bëgg a def ko doo leen bind loolu ngeen wax li Amadou Ba wax mii nee na kenn ku nekk li nga choisir pour doon ko respecté na la loolu ki bëgg na ci suñu réew mi fii ki fi bëgg a nekk góor jigéen nee na moom loolu moom respectel na la loolu quoi sa choix boobu fii ci biir réew mi waaw la moo tax loolu doo leen ko wax lu tax doo leen ci débat ngeen décortiquer li mu wax
lan moo tax doo leen ko bind ci seen journée yooyu noonu après ngeen xëy di ñu sos di sos naan dañ koy wax Ousmane Sonko LGBT yi xaw ma ko jigéen dañ ko yónnee message di ko gërëm yow père père mag nga nag xam nga man boo xasee ba nekk mag moom buur la benn instant dama lay xaw a bàyyi xel yenn yi mais tamit yow bu fekkee yow rusoo sa bopp rusoo sa béjjaaw bi rusoo say at rusoo sa njaboot pour ñu rus la day xaw a jafe seet leen yàlla si li ngeen di def voilà jox nañ leen cëru mag nag mais nit bu ñu la respecté da ngay respecté sa bopp voilà suñu maam Ablaye Wade moom tamit gis nañ ko mu yor bulletin wu gis naa ne daal àdduna moom fi mu toll nii surtout fii ci Sénégal maanaam xale yi ci majorité wu xale yi dañoo bëgg a baax waaye ñenn ci mag ñi bu du mën a mag ñi yëpp de ndax am na ay mag yoo xam ne macha allah ndax campagne bi rek wane na ko Seydina Ousmane campagne bi da ngay gis mu dajeek ay mag yu béjjaaw ba màgge topp ci caravanam di daw nga xam ne ñooñu ndeysaan xam nañ li xew ñooñu nag taxuñu may wax waaye yenn mag dana war daal suñu maam Ablaye Wade yàlla ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaw man nag duma la wor maam duma la vaar parce que mag la mag nag buur la comme ni ma ko waxee sànq rek mag buur la mag moom yàlla toppee ko dara quoi parce que mais xaw ma gars yi da ngeen ko forcer boo demee sax parce que suñu maam Ablaye Wade instant yi jëm na mag boo demee mu ngi commencé naax da ngeen ko forcer boo moytuwul da ngeen koo forcer jox ko bulletin Ablaye Macky Sall bi ndax Ablaye Wade lu mu fi yàq Macky Sall yëpp ci 12 ans yi passé tey bu téyee bulletin am dama naan xel mi bu nekkoon à 100% du ko def peut-être nag xelu mag la mag moom buur la mag buur la voilà ñi ko entouré peut-être ñoom ñoo ko dimbaliwul ñoo ñëw bu xal ko kii bulletin yàlla baax na daal en tout cas daal ñun daal kontaan nañ ñun waaw ku mer nag kalaameel yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal opposition bi gëm leen yàlla te ngeen ñëw nag ñu waxtaan tempo ndànk ngeen wax ma nag ginnaaw mbàccum gerte mi nga xamante waaw instant yi nag yaru jot na parce que nag ñi doon réew ñëpp nag lem ba mu ron toog nag instant bi jot na coow li dafa doy instant bi doy na ñi doon nekk ci plateau yi di saaga président Ousmane Sonko mayetuñu leen loolu seqatuñu ko ak yéen doy na sëkk instant bii moom campagne yi jeex na ku ko saaga ñu ngi xaar loolu jërë ngeen jëf. mbandaar tëdd nelaw ci pare doo liggéey bëgg nañu mu toog yaa ngi dégg xool pour 100 ministres bëgg nañu moom kese bëgg nañu bu tee ñu duñu dóor duñu tooxal bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi bëgg nañu ñëw ne xolal yaa ngi dégg ñëw sa xolal baal Macky Sall bu def ko premier ministre bëgg nañu man de bëgguma mu ñëwaat jël maam may ñaar mi ko doon jëm kii jëlaat ko def ko ministre bëgg nañu mu xëcc mus ñu nga xam ne day laam-laamee ndax léegi war a dugg bëgg nañu lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ ñu bëgg nañu lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon ñu bëgg nañu bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaan di jox bëgg nañu bu ko neexee mu def bu ko neex ci palais bi soirée dansante baal bëgg nañu bu ko neexee bu jël palais bi yaa ngi dégg tabax ko ay bu ko neexee mu def ko bu ko neex bëgg nañu bu ko neexee bu ñu tabaski mu ne tabaski bi nii kenn du tabaski tey Sénégal bëgg nañu bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñ mu ne kenn du fi woor loolu de bu yàggee mu jaay doole fu neex egg li liggéey bi dafa grave bu ko neexee sebi dégg mu ne ku fi neexee mu ne fii ku fi neexee kenn du la suul sa kër la lay suul bëgg nañu bu ko neexee mu ne léegi ci ceeb fan la nekkoon Macky Sall fa la ko bàyyoon 400 léegi def naa ko 1000 francs bëgg nañu bu ko neexee université léegi kenn dootul jàng bëgg nañu bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala farat kii bëgg nañu bu ko neexee mu ne ñëpp chômeur yëpp di xoolal Sénégal joxuma kenn liggéey man toog naa sax li ma bëggoon mooy man foo Sonko la ñun bëgg nañu ko bu ko neexee man yaa ngi dégg réew mi kenn dootul tabaski kenn du fi korité kenn du dem màggal kenn du dem gàmmu kenn du dem lépp lépp mu ne leen kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi léegi def mu li ma bëgg mooy def soirée ak bëgg nañu non dama wax lépp loo xam ne nga accusé bëgg nañu accusation kii ba ko jëlee day kenn du dem ci màggal kii ba ko jëlee kenn du day ay gàmmu yooyu yéen ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu bëgg nga lu bon déedéet bëgg nga loo xam ne loolu la yàlla dogal te war a am te kenn mënu koo bañal parce que yàlla islam yi dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der te dara amu ci billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon kenn mënu ci dara moo tax ma ne bëgg nañu bëgg nga lu bon bëgg nañu
déggoo li ma la wax dama ne bëgg nañu moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noonu yëpp dama leen jëlaat dugal ci gouvernement nga foog ne dañuy ko daan ko ay Sonko lu war a ko def bëgg nañu bu toogoon ne yéen rek léegi xamu ne loolu man dama leen doon naax ñu ne ko ba tey bëgg nañu la ci kaw nax bi bëgg nañu moom bi yàlla bi ku négocier ñu xol tant que yàlla génnewaatul loolu bëgg nañu bu ko neexee mu jël RTS bee ne léegi RTS ku caa laa fay def directeur général même bu jàngul bëgg nañu bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal bëgg nañu lu ñee bañ bëgg nañ ko lu ñee wax bëgg nañ ko loolu ci mën mbandaari tëdd nelaw ci pare doo liggéey bëgg nañu wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.